noon ya bañoon am na jaay fëgg jaay lu mu nar dem na ca kanam am na lu ma jaaxal xamoo li ma jaaxal engagé fu mu nekkoon ma njaay di dem moo ñu yem ndax ci gaala dëkk bilaay yéen waa koñ be njaay de saraami ci koñ bi bilaay moo ñu la jël moom la mu nekkoon ba tey ji bàyyiwu ko bilaay yéen waa koñ be njaay de bañ de dafa dox dox bu réew la day xaañe day dóore e gaa yi bañ rek ci dox doyul bay des waaw Zara waaw ah man kay yow rek laa xaar yow fi ne nii ngoon nan de te bu guddee marché day tëj loolu kese ki def gis naa lépp loolu kese ki def waaw baax na maa ngi lay xaar kon waaw rayal boobu pare doo ko ñëw ray ko pare doo ko ñëw waaw amul benn problème anu mi ngi toog niin ma ko dégg niin ma ko waaw baax na si kanam njaay belli sama kanam belli man lan la sama xeex leen de sama aax looloo waaw tonton Ndiaye. waaye bëgg naa la de yow. si loo nekk. am nga jàmm. maa ngi si jàmm bu baax. sama jëkkër la. kii mooy sama dadi. kii mooy sama. mooy sama dadi. noo def see. maa ngi sant bu baax. am nga jàmm. am naa jàmm. mais respect. naka yi tey. kii moom doon atte. déedéet kay. dama amee borom kan bi problème. moom moo doon àtte. kii moom doon su ma ko xamoon lijjanti ko bu yàgg kon faral naa la bu yàgg. déet faral. ah waaw kii sama paa la. loolu demul noonu de. yow dadi kii sama paa bu baax la kii nii. même bu nekk moo may jaay yére kii dafa baax ba bëgg a dee. ko mu nekk si yoon. yaa ngi jàmm. maa ngi sant. alhamdulilah ba amatoo leen benn problème. Panama. yéen a ngi koy teg ko waxee li nga koy wax noonu ci man. ci la ma ko jot ci la ma ko jot tax ni la may rombee. yéen ñaar ku daan toog morom ni. moom moo koy daan toog. man dama toog man gis nga fi ma toog nii. place bi nekk ne. bañ problème moo tax ma xëcc distance boobu. su ma am ak kenn problème. yaa borom këru kii. waaw am nga soxna su baax. bilaay yow mi yaa baax ngeen a njëkk lii kay. baax de moom kii ngeen a njëkk lii de boo leen ko njëkkewul doo leen ñëw kay. bilaay moom léegi jeex na. moo tax ngeen yéen dañ leen fay teg yéen ndawal buur. yéen lañ leen fay teg ngir ngeen faj soxla yi. atte histoire yi. ba ñu atte ba léegi nag jàmm rek am. te gis nga tonton Ndiaye nag. waaw gis nga yére bi nga ma jaayoon ni nga ma ko waxee noonu laa ko détaillé defal ko ba mu baax ko noonu laa ko solee. loo ci gis. yii jàmm rek. gisoo léegi man sama jëkkër léegi gisoo léegi si côté bii laa dëkk sax boo jàddee si koñ bi nii appartement bi léegi maa moom kese la nekkatuñu kër famille. am ngeen appartement. maa moom appartement kese yére bi daal ni ma ko defee la woon noonu laa ko defee. gis nga samay wax jëli muus la bu bët setee nga jàkkaarloog moom ku utiliser samay wax gis say jëf. bilaay bilaay parce que sa jëkkër ji man dama ko sax bëgg nag. bilaay dafa su ma xamoon ne mooy sa borom kër. bilaay ba ma la joxee yére bi maa ànd ak yow ba ci kër gi mu natt ko sa kanam. bilaay woon moom mu gis ko ndax kii dafa baax. da nga ko joxoon yére pour mu sol ko moom. waaw dama xaaj daal yére. yére bu rafet ma xaaj daal yére kese de. place am bi fi moom may jaay ay yére yu baax sax waaw yére fa baax tonton Ndiaye yow dafa baax da de. ñoom xam nga ñoo boo leen wax day leer. waaw. waaw yàlla na yàlla jàppale. amiin amiin loolu def seen sëb yàlla na ngeen ko daal. amiin waay amiin yàlla dafa leen jàmm. amiin amiin kenn bañ leen a reetaan seen benn moom. xam naa da nga ñëw sax appartement ba pour ñu xamante gën a toog xamante bu baax. su ko nangoo rek su ko nangoo rek moo amul problème. sax moom kii waa ji daa neex. damaa neex gën naa neex nii de. tamit fi mu xam nga. mais keroog police ne woo nii soo fekkoo sa kanam xam ne damaa neex sax li nga xam sa kanam moomu ci dara soo fekkoo sa kanam ba ma ñeme la. gën naa neex nii de mel na ma nii. tey nag fecc naa ko. mooy moom am problème de. moom lii muy sa borom kër. baax na de jàpp ci ne góorgóorlu rek dégg nga. police bi xam naa ne moom. am na fa caractère boo xam ne. non loolu liggéey bi la rek bu ñu génnee ci police bi rek après dootuñu. ah fi ne nii yaa kii. su ma neexee wax la police bee lii sa kanam bee lii sa jàmba bee lii. day yóbbuwaat fee de. ok tonton Ndiaye. ñoo ngi dem waa. kii non kii sama xarit la. waaw am jox ko bu jënd ataaya. dégg non jëndal ko ataaya yow sama xarit. yow da ngaa baax. merci ñoo ngi dem dégg nga. sikir ta jooy sëy sa sëy bi sëy bi yàq digga woon doo ma yaay ndiku soo jooyee ma jooy rek waaw waaw man naka njëkk ma xam ni man kii soriwu ma police bi mooy jëkkëram xale bi jigéen bi moo am sens am na jëkkër ju baax de jëkkëram ji dafa baax moom
jigéen da nga am jëkkër say marié ñu xam ne yow jigéen nga waaye jigéen goo xam ne yow nee nga daal yow daal ah. diglu leen nopp daloot na yéen waa koñ bi Njaay de egsi na waa koñ bi kay leen xool ku ci génnul danga man am nit ñu may teeral di ma si daal di dee ko jubbanti nag ndax ñu mbaay daa bàyyi ko moom noonu ma jig ah déet dama lay def daay bàyyi ni moom may xaalis ba da ngaa di kilit ba da ngaa di kilit këlew ma de may di kër dama am si dikkal léegi lan moo sa problème amoo ko sante ku góor ak ku jigéen romb nan ma yëg nga ni kooku omnité ni la ab policier la xëy looy wax fi ne bu yeboo nga xam ko nee na ma njaay mu dafay ñëwoon pour jox ma audience kon lu ma waay wax mu naqari ma woo ko mu ñëw jël si la tëj la dara ah loolu yomb na rek loolu moom yomb na trop ñoom ñooy dawal bu ndax yow da ngay tooñ nit ki ba pare tëjlu ko nag moom loolu moom wax dëgg yàlla ba na xarit policier mu nekk ci nguur gi man fi ne soo neexal tëgg la pes taay nga wax ma mu tëj la kan boo ma tëggee pes ma def la lu bon man loolu indiwu ma fi njaay démb xale yee mbaay ay mbaay sa cagal yii sa dawu bii yii waaye cagal yi waaw maa ngi xel nu ma doon def xale bi daal ba ma dugg ci néeg waaw mu summi saa mbubb mi ci kaw waaw bi ma jën sama caaj waaw maa ko takkaat ci biti da ko teg mu summi sama caaj naan la naan ma ne naka la bëgg a dem ci suuf ma ne bu ma fa duggee am na benn moment boo xam ne xale bi dafa dem ba ma tollu dernier moment waaw mu am ni xool loolu moom mën na maa rey xamal naa leen de loolu neex na xam nga laa faat dama laa fàtte boole róon bu bàlee production ron man am na yu muy jaay yoo xam ni bali neex boo ko ci diwee doo pare boo ko naanee nag moom noppi nga pare ci sa live moom yow laa fàtte ñoom ñaa fa mënoo war a boo rek ron waa bàlee production waxoon nga ma ke ci des ki kay mel kanam di mel sareet bu yàqu rek ma ci moo Modou Gueye Modou Gueye maa ko bañ te bu lay livré Modou Gueye bu lay livré waaw boole wax gi ne naan la gis nga lii nii boo jàppee xoolal lii nii Modou Gueye mën a jaay dama xool dama la fàtte boole ak ñoom waaye boo fay demaat maa dem ba ci Modou Gueye waaw mu jox la waaw dimbale ma ci nga dem fa dimbale ma ci xanaa xamoo moom laa wax kii kan la kii nu mu tudd muy ka ma fa yóbbu woon rek mu dugg daal balaa fay ñoom Modou Gueye laa la yóbbu ñoom Modou Gueye jox ko affaire waa bale public ñoo fi nekkal góor ñi de waaw dëgg la ñoo fi nekkal xale góor gu fi yoroon la demal ci ñoom vraiment c'est intelligent dans la vie avec les barres yi préfixe quoi sama la loolu nag bu fi làkkante tubaab nag wax rek li nga nàmp nag waaw dama doon finitionné looy finitionné daa nekk ñëw daa nekk tey ba sa robe looy finitionné doo waaye bi waaye nag damaa bëgg nga xam ne Ndiaye damaa bëgg nga xam ne France moom kenn moom waaw ku ci nekk li nga jàng moom ngay làkk bu doon loolu tubaab bi duñ xees ñun tuub ñun kii ba pare mbaay gënu saara nga xam nga suba lay ñëw suba moo teg ma doon wax suba gi lay ñëw waaye xanaa yéen ak dinañ ko dindi nag dindiwuma déedéet wuy ma dama lay wax Ndiaye man Zara gis naa ni mu la bëggee fonk na la yëg na la lum nekk bëgg na Père Ndiaye lu ngeen xuloo day ñëwaat daal àndaat ak yow ngir bëgg la dëggam déet su ma ko demee di ndax benn gan déedéet danga may déglu kuy jógee France koo xam ne day jógee Europe ñëw sama ndey mbaay di nga dagg sa àdduna yàqoogul diglu leen nopp daloot na yéen waa koñ bi maa bëgg ci bagage yi ñu xool ci ay bagage yu baax yu rafet ñu sañse silwise jël suñuy daal la takk bu waa ji di kee xaw a ñeme ndax ñu mën a may Sara buzz moo la gën moo gën di waaye léegi bu waa ji di kee jox na ay millions nag am nga ci yaakaar bu baax Zara boo ko xoolee xam ne kooku borom bët bu rëy la xoolal boo lay xool sax xooli nu cagala la ça va père ça va du bay ndey leen lay ça va père sinon yaa ngi ci jàmm ça va nekk yi bébé fii laa doon wax comme ça da fii la doon wax mën nga tànn daal yu la neex comme ça ma dem ci cantine bi tànn la quelques yére waaw ma dugg ci cantine bi soxna si ki nga àndal tudd ki nu tudd ki nga àndal ki lay gënal bagage su ñëwee nga laaj ko boo ko xam mooy sa far moo ngay génn wala sa jëkkër la sama daa bii nga xam ne dama kaa bëgg mooy sa daa booy war a nga wuti ana xalima gi te xam ne loo bëgg may passé wu
daa kay ma ne ko loo bind mbaay sa loxo bi bu ko tegaat. ndaw daagu mën a fere ñu di yow Angaas li mu filtré ni lan la kii de xam nga nu mu tudd engagé turam original Ndiogu Aaw yaayam xam na nu mu tudd yaayam xam na nu mu tudd Marème Aaw papa xam na nu mu tudd papa xam na nu mu tudd papa xam na nu mu tudd Zos Aaw loolu da bàyyi ci xel bu baax a baax a baax famille la daa leen man famille kii dama ko xam ne xam dama jëlee si famille bi noonu. caravane yaa bokk di sama jëkkër ji nag daa mën a tànn. dimbali ma ngi daal bàyyi sëñ bi naa des yaa ngi ci jàmm alhamdulilah grand nag maa neex maa mel noonu. maa neex dugal ko fi. ça va ba lañ ko sol léegi na la wax total bi ñaata la. 30 000 la lépp. 30 000 la. 30 000 moom sax seerul di. yaa xool nga li nga wax 30 000 la. 30 000 la waaye yow dama lay jox mbaa bëgguma ngay encaissé bëgguma yow xam nga jaayaloo ma tamit bu ma encaissé. bëgguma nga ne mu dara. xam naa sama voyage bu mujj bi moom bu ma demee Maroc incha allah su ma ñëwaatee rek li may def rek mooy ñu dem préparer suñu lune de miel bi. soo ko waxee moom dinaa ko. sëñ bi yow xanaa footballeur nga parce que man xam nga ak climat banlieue bi nii moo ma xaw a déranger tuuti. foog ma delluwaat. fii poussière na climat bi mooy loolu moom poussière dafa bari coow. déedéet bul tànn yi dañuy def waaw dañuy dem AP ba. yaa ma gën a ma ci rek da nga dem AP da nga dem AP. mais ma téye ko. non c'est pas grave. grand. papa xale bu góor bi merci. xale bu góor bi xale bu góor bi. ay ñooma noo sant mu ne la engagé maa ko nawloo nag. man dama ko bëgg xam nga tax ma bëgg ko. engagé dëgg te engagé Moro Sadio Mané. la ilaha illallah. ki soo jëlee juróomi junni. 30 000 la jox ba pare am na xale boo demee nag xaalisug jàmbur moom la lépp ñëw jox la ko nii nañ ci bàyyi xel bientôt nit mën naa ñëw na la fay ma ba engagé bu ñu ñëw li ma fay ma ko jox xaalis bi. xam nga tax engagé acte bi mu def personnage bi mu dugg. réussir film bi. moo tax ma bëgg ko. waaw dama ko bëgg rek dama bëgg di ko osé. engagé ba àndaate xale bu jigéen bi ñëw fii dinaa téegal ndey ba ñu waa loolu bàyyi ci xel. allah akbar nan sama wayaam. xam lu may rey li mën bu may dem Maroc Njaay nag neex nga deret engagé loolu kam suuf tànk yaa ngi weexal. naka mu affaire bi diglu woon quoi booy baa ngi nelaw booy baa ngi affaire bi. waaw yow de ma li jënti la jaay dimbale ma ngir yàlla engagé waaw booy bi lu mu la wax booy baa ngi di dama bàyyi ba muy nelaw ma sàccar jëre indi. teen Njaay teen yow xam na laa bëgg waaw ngir yàlla waaw damaa bëgg nga dem toog fee waaw ba maag di engagé ngeen ma indi riir. damal gis nga yow booy tey du yaag Njaay yaag man non dama lay expliqué gis nga ay ku nekk 2500 dama jox waaye yow 5000 balaa booy bi di jëluñu nday seen yow xoolal 2000 sax jël yow lan mooy sa problème munoo ba ay duul munoo ba ay fen yow sa facture fen bi bu dikkee di nga fay lu bari de. yor instant bi fii la dugg jàll fii doo lijjanti 25000 ma récupéré ko ngeen jël 5000 ku nekk 2500. Njaay léegi après woo ma dégg demoo de tëj lan. demoo da ngeen di génne 25000 yi. yaa ngi 25000 yi. Njaay moo ko. da ngay génne 25000 loolu doo ko génne. waaw nag li xam nga ok waaw kay. su ma bàyyi doon waaw kay waaw ñafal day mais xalaat. si ban crème diglu leen nopp dalooti na yéen waa koñ bi Njaay de egsi na waa koñ bi kaay leen xool ku ci génnul danga soxor waa koñ bi kaay leen xool